asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di ñaanal di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñu mbégte jëm seen nopp suñu bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñu farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëw ci koo xam ne que benn yoon lañ ko dalal ko ñaareelu yoon boobu ba léegi gisatuñ ko ñu koy wër bëgg ko indiwaat mu jafe ndax lan dafa am lu muy gis ci terrain bi lu ko neexul bëggul ñu koy jaawale ñoom looloo tax mu raaroon ma ne ko nag li lëndëmal terrain bi boo ko bàyyee day gën a lëndëm boo yoree torche rek niital kooko di kan ki nga xam ne que li jege xaar yàlla ak derkle ak jëppal ak jàpp gédo lu mu mën di doon daal ba jëm ba fil ku fi seetkat wala fajkat wala ñaankat moom ngay seet kooko di kan soxna Xayta Seck mu sëriñ Baara soxna Xayta Seck mu sëriñ Baara mu sëñ Fàllu nekk ci cité Asegna derkle moom leen indi nga xam ne que moom jàpp na ne ci wàllum seet moom ak faj ba muy jóg du léegi waaye loolu nag du ma ko wax moom laay bàyyi mu waxal ko boppam bu baax a baax a baax soxna Xayta Seck yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan surtout waa diaspora bi ndax duñ doyal ci sa waxtaan duñ doyal ci sa émission ndax yi ngi ciy boole daal ma seen lu rëy nga ndawal ko ba ndaw ndax wóolu sa bopp doo bokk ko ñuy encaisse rek bàyyi lépp yàlla da ngay wat ne li nga mën moom mën nga ko loo mënul mënoo ko kon Tektal TV daal la dañ ci kontaan bu baax a baax looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar di leen nuyu di leen wax ngeen dara ak jàmm ñu ngeen ci soxna Xayta borom léegi-léegi te leen di sant di leen gërëm di leen wax ngeen dara ak jàmm soxna Xayta avant borom léegi-léegi soxna Xayta Seck mu sëñ Baara soxna Xayta Seck mu sëñ Baara borom léegi-léegi borom léegi-léegi jeex na kon soxna Xayta Seck borom léegi-léegi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bëdi neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir Tektal mooy daw ci biir Tektal TV numéro bi nag bu la rëccee mooy ruux nga siiru numéro bi na nga ko fonk comme ni nga fonke sa taatu gaal mooy yére yi nga gën a fonk fa nga koy denc nga xam ne xew ba nga gën a fonk nga koy sol kon ni nga koy fonke ko numéro bi ndax dina la ko laaj wala di nga ko soxla xaaju guddi wala heure bu mu mën di doon di tubaab lu ba sànku nag lu la dal yaa ko teg sa bopp Afrique la nekk jóg leen si bopp seen bopp mu yóbbu sa bopp moo gën ñu la yóbbu dafa 77 774 03 47 bind nga bind bi dijj na leer na sa bët yi bu amul problème rek man li may wax amul problème leer na 77 774 03 47 numéro bi nag boo koy bindal ku déggul daaj da nga koy xaw a sonal mais ku déggul daaj da nga naan ko na def ñeenti 4 akub ñeenti 7 akub 4 muy 774 mu def 03 ba pare def 47 4 ak 7 kon ni ma ko waxee leer na ñeenti 7 ngay jiital defu 4 après nga def 03 47 mooy 774 03 47 WhatsApp bi am na ko appel normal am na ko léegi nag bul jël audio yi 10 minutes di ko defal mu koy avance di ko déglu wala di ko déglu ba mu yegg woo ko boo ko jotul nga insisté audio ko bu tontul nga dolliwaat ndax ñi muy waxal dañu bari nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp beneen bi tamit da ngay insisté 77 455 00 17 77 455 00 17 77 455 00 17 ak 00 17 ñoom ñaar ku déggul daal ji dina comprendre beneen bi 78 602 76 76 78 602 76 76 ku déggul daaj nag buy bind 602 daf koy indil problème da nga def 78 ba pare nga def 602 6 ak 02 nga def 7 ak 6 7 ak 6 mooy 76 76 soxna Xayta Seck nekk ci cité Asegna derkle mbedd yaa nekk nii sax ngeen di jàkkaaroon gis ngeen ko tali bële moo jëm xaar yàlla bële moo jëm Dakar ci aslem ak yooyu fii moo dugg si cité bi gis ngeen ko doon barrière boobu ngay yëkkati rek romb jàll kii jubal ba ci fond foo laaj moom soxna Xayta Seck rek ñu war la ko nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlew dara te mën na lépp ku nekk bitim réew nag say bagage fekk la ba fa nga nekk soxna Xayta Seck dama la bëgg nga feeñaat nga doon bañ a feeñ ne dafa am lu nekk ci terrain bi maanaam nit yoo xam ne bëggoo ñu jaawale la ak ñoom mooy yenn sëriñu TikTok yeeg yooyu ba ñenn ñi di wax yenn bêtises ba nga xam ne que bu nit gaañoo sax dinañ ci dugal ay yoo xam ne que dina ñaaw daal ngir bës nga ne bës yooyu nekkoo ci qualité nga soxla ak dëgg ma ne la nga ñenn ñi boo leen bàyyee terrain bi nag seen yàq tamit day àgg fa mu nekk li ma bëgg mooy ki xamul may wax ki xam di wax bu yàggee ñi xàmmee ki xamul ñi xam continuer ñiy làmbatu dellu ginnaaw léegi li la metti ci sëriñ si ak fajkat yi ak ñaankat yi
ak sa moroomi seetkat yi lépp laa bëgg nga wax ko ma soog a ñëw ci Yaay Kan ba pare. waaw li ma ci metti dafa bari lool. te àddina moom doom sax boo ko yoree. da ngay bëgg mu baax. mu baax comme métier boo ko amee. nga mën ko doo ko sàgganee. macha allah te damaa seetlu que ni nit li nga mën. bëgg ko doo ko foowee te doo nangu ko foowee. macha allah damaa xam ni dafa am sëriñ yoo xam ne nekkatuñu ay sëriñu TikTok lañ. sëriñu TikTok dèjà ba TikTok amee ba léegi. ñi ancien guwaar yëpp léegi ay seetkat lañ. ay seetkat la xale jigéen yi doog a ñëw amuñu métier ay seetkat lañ. ay seetkat la soo xoolee sonoo ko ni ñuy waxee. ak ni ñuy dégager loo maîtriser doo ko waxee noonu. man la bàyyi ba ñu waxal la ko. mënuñu seet. ñaanuñu xam-xam nekkul ci ñoom. li nga mën mu nekk au cœur nekk sa jëmm ji. du doon looy wax pour nit mun kaa gëm. looy jëf la gars yi dofuñu. fii ku ñu naxaar la rek yow la neex. yow la neex benn xam-xam nekkul ci ñoom. amaana soo ko waxee nag dinañ ne dangay tooñ tooñuñu. dafa metti ñun ba ñu xàmmee ba léegi ci li la nekk. bañ juddoo ba léegi jànguñu école yàgguñu école. amuñu métier ñawuñu liggéeyuñu leneen. ci lii lañu nekk. ba ñuy xale ba màgg ba nii ci lii la nekk comme du ñu nangu tout le temps rek. ñu koy salteel. ñi mën nañ def ñi mënul nañ bàyyi mënuñu dara. mënuñu dara. seetkat yeeg. sëriñ su ndaw yeeg ñëpp ragaluma ci kenn man maay wax. yow yaa wax. mënuñu xam-xam nekkul ci ñoom. doo xam ne ñu mënul rek wala da nga naan ñëpp rek da nga bëgg naan parce que sëriñ laa fi gisatul en fait ni ma ko mën a waxee mooy que am nañ jot boo amee liggéey am métier waroo am jot. waroo am jot. chaque instant yaa ngi ci TikTok bi live chaque instant vidéo chaque instant mais man naka laa mënee am sama métier yor njaboot yor sama famille am samay maam xam li ma war ci ñoom. di seetal nit gratuitement. c'est gratuit. man duma ko def. doo fi nekk naan diwee daal. non aw ma jot boobu parce que nag. sama liggéey laa gëm. su ma amee samay sara am yi ma war a def kenn fekkuma fii wala tàllalu ma kenn nan kay defaral ma ko. comme li ma gëm mooy ñi mën a liggéey dañ liggéey ku amul xam-xam demal nga wuti leneen liggéey yi bari na ci dëkk bi. dañuy naxaate. dañuy naxaate. naxkat nag ak naxkat da koy ànd. ñun ñi ñu daan gëm démb ak barki démb ba léegi plus de ñaar fukki at ak lu teg. du caaxaan. du caaxaan ku ma xàmmee maa ngi nii toog. tooguma si ëtt sëriñ. fréquenté wu ma sëriñ fréquenté wu ma seetkat. sama bopp laa gëm te li may def xam naa ko te ñi may seetaan xam nañ ma. nañ bàyyi naxaate bi. surtout xale jigéen yi doog a départ nekk ci TikTok bi ñu bëgg a rey. ay wax guddi suba non amul sens. seen bopp la ñuy sonal. du yàgg de benn 1 an lañ fi nekk tiriyaan lañu ñu lekk leen suba mu répondre seen kaw bu ci kenn jàpp ne di nga lekk ñàkk jàmbur tëdd say problème da lay wuy si. nañ bàyyi naxaate bàyyi liggéey jàmbur yi ñuy salteel. léegi la jamono neex. ñuy xëcc ay rab. léegi la jamono neex ku ci amul tuur wala amoo ay maam nekkoo nit. ñun ay tuur bañ koy wane di am ay rab di daanu ay dof la ñu tegoon. comme léegi la seet neex. tamit ku jug ne seetkat laa. dañoo yokk soxla dëkk bi dañoo yokk problème mu dëkk dañuy tas kër jàmbur yi amuñu xam-xam. am nga xam-xam toogal ñu fekk si la. programme jàmbur bu génn nga wax ci lan moo ci sa yoon. est-ce que doo xaar ñu soxla la. TikTok de buntu bu foo mu buntu la. mënuñu liggéey mënuñu seet man damay toog di leen seetal ci sama toog nii sama téléphone di leen seetal bëgg leen a woo wax leen li ñuy dund pour dimbali leen. nan faju ji. wéeruñu nag. wéeruñu ah c'est très bari yu góor wala jigéen. góor ñeeg jigéen ñi ñëpp laay waxal. ku wéet xam ku la mën. man ragaluma kenn ku suñu borom bind. mënuñu. ay trian lañ. ay naxkat lañ. client yi may woo yépp ñi ngi may woo di ma jox ay turu nit di ma wax ni wax dañuy envoyé ba pare li ci gën a normal mooy ñàkk wér weesu dañuy envoyé vocal sëriñ du am jot. seeni vocal day wàcc. day wàcc. nañ ñu may jàmm suñu reppee nag lépp laay génne. ragaluma ko. jabaar leen mais nag mënoo wax ñan la de wala. bari nañ ñoom xam nañ seen bopp de. ñiy dox ci bës bi daal. ñoom xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax bës dañuy wër seen bës yi nag neex-neexu pasti la. trip dip ñu dégg leen tey suba duñ leen déggaat. juste dama contre que da ngay wër nekk nga seetkat c'est-à-dire seetkat dafa am. ñaankat dafa am. di seet di ñaan bariwul. di seet di ñaan bariwul. seet di ñaan bariwul layu bu fees dell ak pettaaw man sekk maa ko génne. te du foo moo ma ko teg. léegi 12 pettaaw fi nit ñi doon foowee léegi koo ci gis teg nga sa lay damay seet suuf damay seet si ndox te luñ la ci laaj xamoo ko. teg pettaaw dafa am lu muy laaj dafa am loo war a wax pour mën a seet. ay foo lañ ko jàppee mënuñu. mais ku ci naxaata lépp yàlla nañ ko gis. jeex na man daal maa ngi ci jox di contribuer ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax bàyyi leen nit génn àddina ngeen di wax loo xam ne ka am lu ko metti da nga ko yokk lu ko metti te munul tontu munul lenn wax dëgg yàlla nan jàpp ne yàlla
faatu doomu aadama moom ci yàlla lay bàyyeekoo ak sabab bi nu mu mën di jóge rek ngeen di rafetal bu baax Afrique la nekk na nit ki mën na protéger wu mën na wut kaaraange mën na wut lu ne mais am na ci yoo xam ne que boo amee looy wax demal nga xool noo ko waxee ci suuf mais jël papay jàmbur wala yaayi jàmbur wala maami jàmbur wala magi jàmbur wala rekk jàmbur toog ci internet bi wax ko lu la neex jaar ci turam te du mujj fenn loolu moom wax dëgg yàlla xel muy xalaat sax waru ko nangu daal ngeen xool ni ngeen di def bu baax a baax bu dee gis nga lu bon jañ ko mu sori bu dee gis nga lu baax xëcc ko mu kii après nag bu la neexee nga ne ko gisoon naa li def naa lii yéen a xam. waaw ana gis lu bon am xam-xam bi ko gisee doo ko fànk. doo ko fànk. waaw mais man li ma ci gën a jaaxal mooy dama gis lii di ñëw waa lii nga gis bi ñëw fànk ko. wax dëgg yàlla. lii bi ngi ñëw rek ñoom du ñu woo nit jamais wax la lu neex. lu metti rek bëgg ku leen ne lan moo ci soxla bi. lan moo koy faj. loolu du dëgg. fii ku matal dem. fii ku matal dem. àddina yàllaa ko moom kuñ fi nax yow la neex. nañ yeewu. Soxna Khady Seck numéro yaa ngi ci écran bi comme yow nag da ngaa dem bay soññee dal ci ñu bari léegi nag ñu bëgg xam yow boo doon bu ñu doon wax yow yaa kan ci wàllum seet def nga ci fukki at ak juróom ñaar fukki at fanweeri at wala kañ nga jóg maanaam mbir mi loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la wala fit la wala da ngay wut xaalis ban degré nga toll ci seet ak ñaan. degré moom seet bi moom dama ko maîtriser. maîtriser mooy. man maay seet. te lu ma teg seet. defuma ci fukki at defuma ci fukki at ak juróom ñaar fukki at lu teg laa ci def. ñi may seetaan xam nañ ma. nga ne loo jàng la wala non lu ma gis nga wax naa ko si ay émissions yi bari nit ki di nga jàng dara doo ko mën. di nga bëgg dara doo ko mën. di nga jàng fàtte dara. waaw mais nature la ci man. dama ko doon ci côté yépp ba pare nag suñuy borom dimbali ma si ma maîtriser ko lu ma mën laay def. Waasur Ngoné Dieng mooy sama maam. Waasur Ngoné Dieng borom Bourval ba ca Grand Mbaaw. or mi sax dondu. nit di nga dondu dara sax da doo ko mën. di nga bëgg dara mënoo ko. man dama ko dondu dama ko mën dama ko bëgg. te dama ci fier. parce que maîtriser naa li may def mën naa ko. seet bokkuma ak kenn. loolu moom wax ju yàqu la. ñaan bi bokkuma ak kenn parce que xam naa li may def. te ragaluma ci dara. seet moom aw ma ci maay seetkatu seetkat yi. yaa ngi seetkatu. seetkatu seetkat yi seetkat yi ci yow la ñu seetlu. man maa leen di seetal di leen wax lu dul dañ. kon am na oyof ko. waaw yow ku wéet xam ku la man mënuñu dañuy seetlu di ñaanlu. dañ lay woo ne la seetal dañ may woo ma seetal leen. wala dañuy yónnee. non dañ may woo daan nañ ñëw. mais léegi ñëwatuñ kër yëpp am caméra. kër yëpp am caméra. ñëwatuñu dañuy woote rek. dañuy woote rek. waaw ku ma ci woo ma seetal la. dañuy fay wala. ku ci def waaw fay man nag gratuite amu fi. amu fi. fay ma seetal la comme parce que dama jàpp ni ñu am ay soxla la duñu ay seetkat. mënuñu seet. yow ñuy waxal jigéen ñi wala góor ñi. jigéen ñi ak góor ñi. man maay wax ak ñoom. ñooñu ñuy feeñ la wala ñu feeñ. ñuy feeñ ak ñu feeñ am na ñu doon feeñ feeñatuñu. am na ñuy feeñ. dañoo fay. waaw dañuy woote seetlu def seen i sarax nga digal sarax yi baax ñu wër teg seen lay na dañuy seet. ñu ngi may séen maa ngi leen di séen. doy na waar de kon daal seen yow jàpp nga ne maanaam. seet yombul. Derklé nga dàq seet wala Sénégal wala Dakar wala Afrique wala àdduna. fépp laa ma ne man maay seet lu ma teg seet. yàlla seede nañ ku ma ci woo ma wax la li nga soxla. kon daal yow par exemple fi nekk lii atum 2024 bi ni mu nar a mel lépp bu la neexee dara du la ci ëpp incha allah. lépp ñi nga xam ne yitte woon nañ ko di ma ci laaj maa ngi lañ koy wax. te maa ngi ci te yàgg na. kon daal seet sa domaine la am ñoo xam dégg naa dañuy mën seet kese mais duñ ci am dugg ci leneen yow da ngaa mën lépp wala. damay seet damay ñaan. damay faj. damay faj. waaw afa am ñoo xam seet rek lañ mën. léeg-léeg nanguwuñ ko seetkat yi léeg-léeg parfois mu mel ne ñàng da cee bokk ñàng xaw ma ñàng lay doon xaw ma ñàngal ba xam ne ku leen gis doo leen ñeme. bu baax dañuy ñàngalu. ñàng chaque jour si yow la war a nekk dañuy ñàngalu. force moo gën a metti. force moo gën a metti ñàng ca pàq aan ba toog. ñun ay nit la yëfu nit la ñuy def. yëfu nit ngay def. voilà. yaa ngi def yëfu nit tey gisuma nga takk seen jaaro bu rafet. waaw lii nga def nii. pourtant yëfu nit la maa ngi takk chaîne maa ngi takk jaaro maa ngi yor. yaa ngi teg sa kaw lii deru lan la lii nga teg lu ñuul li deru lan la. bàyyi ñu ko de ko rek. ñu ko def waaw. xam nga gars yi dañuy pirate. te mun na leen a lor bugguma ñu loru. waaw. béjjën bii jàkkaarloog man xam naa moo tax ba question yi ba bëgg a laaj mu tëmati. am na béjjën bi moom mi ngi nii di wax ak gars yi. mi wax ak gars yi. waaw nu muy waxee gars yi. li muy wax ñu ngi dégg. kon fii ñun kese nekkuñu fi. déedéet à tout moment sànq ba léegi ñu ngi romb. Bon. boo bëggee nga gis leen léegi kon man ak petit ak ndey gi kese nekkuñu fi. déedéet ñeneen ña ngi fi. ak docteur kese nekkuñu fi. déedéet te balaa mi dem sax am na demee nga gis. ma gis. waaw bu ma gis man nan gis kay ñun ñëpp. waaw man moom maa ngi gis yaa gisul. ziar naa la cool yaa ngi jàmm ziar de jaajëf waay sama xarit nga de indil ma xéwal rek jàmm ak salaam. léegi incha allah ci kàttanu yàlla. incha allah xéwal sax daag.
xewal bu sax dàq. maa leen nuyu bu baax a baax di leen ñaanal di leen siyaar yàlla defal leen xewal bari nañ wala bariwul. bari nañ lool. kon nuyu naa kilifa gi maa ngi siyaar ma ñëpp. ñu ngi lay fay bu wér. incha allah kon daal fii mu nekk ngeen bàpp de bàyyi ne xel ne ñun kese nekkuñu fi kon nan ànd ak dal ànd ak yar bu baax a baax ci lépp lu ñu def te xam ne soxna Xayta Seck la nekkal soxna Xayta Seck léegi Tektal TV la nekk dañoo bëgg wàllum nopp mu doon lu jafe da nga ne yow daf laa yomb nopp soit góor bu yow tubaab ba mu ne ngod lu mu wax mu def wala jigéen bu yow ko tubaab ba mu ne ngod lu mu de wax mu def wala kii yow patron ba mu ne ngod lu mu wax mu def wala kii yow président de la république ba mu yow lu mu bëgg mu def ko maanaam daal nopp wala joueur bi nopp entraîneur ba mu nang ko ci li mu bëgg damay wax nopp nag gis benn bii sañu maa laal wala ba laal maa ngi gis kànnaar bu ànd ak caabi nii xanaa boobu moom ci yooyu la jëm wala lu mu demee noonu nopp waa nopp moom ça dépend dañ koy def mën nañ ko lool koo bëgg a noppee dañ la koy tënkal waaw parce que man li may jaaxal damay gis ransi V8 yi heure bu ne bu may parce que sa côté koñ laa doon fréquenté heure bu ne damay jékki-jékki gis oto yu dugg guddi gi ñu naan mbër mee moo nekk nii diw moo nekk nii ñoom ñëpp noonu ñi jóg guddi yooyu yëpp yàlla tax a jóg maa leen tax a jóg te ñu ngi fiy bëggee bu baax heure bu ne la ñuy dugg heure bu ne ñu ngi fi barke rasulaay kon VIP nga yor daal léegi daal kon nopp foj toll kon nopp moom maa ngi koy def bu baax te ñëpp ay nopp nopp moom ñëpp a koy def ah bon am góor ñi dañ koy def jigéen ñi dañ koy def mag ñi dañ koy def ndaw ñi dañ koy def nopp moom lu waaye bëgg saay ba fi ñëwee am na ñuy nopp seen patron am na ñuy nopp ku ñu bëgg am na kuy nopp sax ku mu bëggul ku ko bëggul nopp ku la bëggul moom ban njëriñ la nekk mu bëgg la pour bëgg la ah ilaha illallah mais nopp bi ñaata fan lay jàpp boo koy defal nit fii moom wax dëgg fa yàlla dab moom kii rek a ko yor yàlla waaye lu ñu maîtriser la loo ñu sant ñu conclure day mat incha allah ci kàttan yàlla lu ñu mën la kii mooy soxna Xayta borom léegi dara yàggu fi mu sëñ Baara borom léegi dara yàggu fi moom daal nee na soxna Xayta mu sëñ Baara borom léegi man Cheikh Talib mu sëñ Fallou sëñ Baara ci boppam sëñ Fallou ko gën a aca boobu waaye maa ngi nii soxna Xayta mu sëñ Baara borom léegi lu mu tekki léegi rek waaw loo def day sotti léegi gëm-gëm ak kóolute la loolu léegi mais nopp laa boo ko defal ni dina mat juróom-ñaari fan mu sotti non ñun loolu dafa yàgg wax dafa yàlla mais nag xam nga dañoo baaxewul naan la dat mais ñi ñuy seetaan ak ñi ñu xam na ni fii moom aajo bu fajoo fi am man daal li may teem mooy ñaari émission laa la mos a invité ba nii musuma am problème ngir yow musuma woo kalaame ak yow ñii sant nag du ma ko lim parce que nee naa sëriñ moom wala ñaankat booy ñaanal ñun mën a wàññi rek mooy say résultat des na man nag du ma basé wu ci ñi bëgg mais comme gisuma ku mer kon ba fii damay kontaan ci sa liggéey ba fii may wax ak yow ndax nit musuma woo ne ma lekk na sama xaalis nit musuma woo ne ma bloqué na ma nit musuma woo la ma waxoon def ko te man defe naa ñu bari retour yu bari ci kër yi dama siy jotaat loolu nag mën naa koo seede te yàlla tax mooy kenn musuma indil problème ndax yow ndax léeg-léeg man dama xaw a weex dungu tey nii rek am na ku nekk États-Unis mi ngi may envoyé ab sëriñ ne kii lekk na temps lu bëri moo xam ne dama yaa ko invité ma ne ko maa weex dungu xool bu baax de man kuy def ak man émission man damay feeñ bokkuma ñuy tourné benn caméra ñun ñetti caméra la ni tourné ma feeñ nga feeñ ñu bokk feeñ kon nag ñi nga xam ne que dañ leen di téye micro ñuy wax ñuy def yenn yi weex naa dugg nag domaine bi ku ne day jàpp ne man la mais loolu man nekkuma ci man li ma ëppal solo day invité nit muy def jàmm ma xam ne jàmm lay def ma sant yàlla buy def problème ma moytu ko man nag mosuma laa déggee problème moo tax kon ba fii may wax yow lépp looy wax dama koy gëm ndax mosuma am problème ndax yow kon yàlla na résultat yi yokk bu baax a baax léegi nopp ak noot lan mu leen wutale wala noot la ñuy def patron nopp mooy jigéen diggante góor ak jigéen nopp moom léegi ak noot yëpp amatul sens parce que li ci ëppee solo mooy li nga bëgg rek yow li nga bëgg la te nopp daa gën a gaaw dafa gën a gaaw li ma bëgg moom laa lay wax tënk la kon yow fi nekk jour bu la joxoon tur Aliou Cissé mu ne la noobal ma ko ba naay dem titulaire même bu ma nopp moom jour yi def nañ ko àddina ñëppay nopp ñu ngi nopp ñi rek waaw kii Aliou Cissé Coupe d'Afrique ba xam nga kii bi bopp bi dafa daanoon waaw feebaroon bagage yi diis rek dañ ko yem lu diis la ilaha illallah kon Aliou Cissé boobu mu pare rek bàyyi fi coupe bi dem Arabie Saoudite nopp moom ñëpp a koy def mais par exemple jigéen ak góor bu amoon problème soit ku góor ki gën a bëgg wala ku jigéen ki gën a bëgg moom moo fi nekk di sonn léegi bu demoon ba dañ ko bloqué duñ ko woo mu jël
léegi mën ngaa fexe ba ki mu soxlaa woo kooku woo ko wool ko boppam. chaque jour maa ngi koy def dama ko maîtriser. nga xam ne ki mu bloqué woon moom la ni far di woo. chaque jour maa ngi koy def. ah bon. waaw loolu moo fi xew sa léegi fii vie bi nag dara naturelul léegi. kon fi nekk jigéen bu sëyam tas wala góor bu sëyam tas mu bëgg a jotaat ci jabaram kenn ki mer ba jàpp mer jëlatul téléphone bu ñëwee ñu bloqué. daa fekk xamul soxna Xayta. bu ñëwee lépp leer. lépp leer. waaw loo koy def ay bagage la wala. waaw tënk ko yi wóor sax. waaw dañ koy def. ba da nga koy yéen àll yu xànjar wala nu mu dañ ko tënk daal. dañ ko tënk ah bon. yooyu jug na fi ay boleke di topp nit mu bàyyi loolu amatu fi. léegi ñi nekk bitim réew di liggéey ci tubaab léeg-léeg ñu mën nañ supérieur tubaab yi mais cër ba leen war a jox des kon ñooñu bu ñu ñëwoon fi nekk. ñooñu xam nañ ma bu baax te loolu jug na fi sa bareetul. li fi bari ak ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci genre liggéey mel noonu ñu leen di sonal ak di leen tas seen yaakaar ak si wàllum kayit ak li daa fekk ñu dee sëriñ yi naxe. waaye ku ci xam soxna Xayta moom incha allah ci kàttanu yàlla aajo faju. yow sa cangat yi yu saf sàpp la wala yu saf rek. yu saf sàpp. yu saf sàpp. sàpp. parce que Europe ak seddaay bi nit di sangu moom. yu saf sàpp xam nañ ko xam nañ ko bu baax a baax a baax. GP yaa ngi dem chaque jour. chaque jour bagage yaa ngi dem xam nañ ma. bu leen neexee sangoo ko duus ak yëpp. fépp nga koy sangoo. jigéen bu setee bu setul yëpp mën na jël. déedéet. da ngay set wecc laal lépp leer ànd ak moom di set di leer. mais ci sa cangat nan ngay def ak par exemple bitim réew am na ñoo xam ne que jigéen ñoo xam dañuy am nekkaale wala góor ñoo xam dañuy am nekkaale ñoo dëkk ensemble quoi maanaam dinañ jàdd yoon quoi. ñoom say cangat nu muy def ak ñoom. loolu moom ak vie bi ñoo ànd mi ngi bitim réew mi ngi Sénégal bi ñu nekk Sénégal bi waaw. li ma ci ñor mooy ba ñor ma ci mooy li ma jëflante ak yow nga am yitte ci man. ma wax la li ma bëgg nga wax ma li nga bëgg. man la ma war ak yow dinaa ko def te la ma la cay wax yi dinaa la ko wax. boo yeggee ba sa kër yi dama lay topp te man jox ma kenn gàllaaj di la bàyyi. déedéet. kon fi nekk ku doon sangu juróom-ñaari fan sangu 6 jours yi. jàdd ruq. da ngay tënk sa bopp nag da ngay tënk sa bopp da ngay tënk sa bopp ba yi dañ ci mission bi nga missionné ba pare. après nga foo aw yoon la. après foo jaar nag diggante ak yàlla la quoi soo yoon nekku ci. waaw sama yoon nekku ci. ok jeex na kon mais ku amul tubaab daal tubaab bi doon ko jox ba mu yàgg joxatu ko mën ngaa fexe mu koy jox xewal bu baax. bu baax chaque jour. chaque jour moom loolu moom du fi jóg. du fi jóg góor ñaa ngi koy def tubaab bi. jigéen ñaa ngi koy def tubaab bi. kon daal yow tubaab bi gisoo léegi ñu tëxee. tubaab yëpp tënk nañ leen. tënk nañ leen mel na xaru yar. dégg ngeen ko bu baax a baax Soxna Xayta Seck dégg ngeen ko bu baax a baax li mu wax ci léegi ku bëgg a tukki maanaam ku bëgg a tukki ak ku rëcc tukki ba pare bëgg kayit ak koo xam ne que dafa tukki ba pare bëgg ñëwaat tëgg wala bu ñëwee dellu jafe ko ak ku nekk bitim réew bëgg indi jabootam mu tëgg ko xeet yooyu. ci wàllu tukki la ak bayra tubaab bu saf xeet yooyu yëpp lu ci méngoog lu loxo def. mën ngeen ci ay pexe yu wóor a wóor a wóor. ndax des fois nga gis ku bëgg a tukki. mu dëgër lool. ay loxo ko fi téye. des fois nga gis ku tukki. bëgg a ñëw mënta ñëw baalam bëgg a am pour ñëw mënu ko lépp ay loxo la. l'essentiel lu loxo def. nga ñëw fi loxo koy din te saay boo ñëwee Soxna Xayta mu sëñ Baara borom léegi aajooy faju. léegi aajooy faju. jeex na comme kuy tukki yow da lay jox passeport bi wala bu wutee rendez-vous ba pare lay wax ak yow wala nu muy def balaa mu jox. tolluwaay la des fois nga gis kuy dëtmal. ñooñu wax la li ciy xew lépp. des fois nga gis ku ci nekk ba si digg bi mu dëgër. mu wooñu ñu décoder ko côté mu leer nañ. décoder ko côté mu leer nañ. ndax luy sotti dinañ la ko wax lu dul sotti dañ la koy wax. ndax am na ñoo xam seen yaram a neexul ñu bëgg a dëtmal yoon. da nga ciy sonn. da ngay defal sa yaram ba mu neex saf dàq nga doog a dëtmal yoon mu sotti. mu sotti jeex na jërëjëf Soxna Xayta Seck Effenberg gi ci dëkk bi maanaam bëgg borom kër mu tëleen jigéen ñi nga xam ne soit moom mën nañ am xaalis ami kër seen moroomu góor yi leen war a kii ragal leen ñoom tamit bëgguñu jàdd yoon te kun bëgg a gisanteel kooku bëgg a lekk seen xaalis ñu bëgg a sëy te yàlla tax ñooñu lan nga leen manal pour ñu sëyi diggante bu gaaw. dafa am nag sëy lu ci tënk nit ñu bëri dafa am ñoo xam dañuy am rab. seen sëy yéex lool. am ñoo xam dañ leen di liggéey. pour ñu am sëy du yomb ba saay bu ñu ko dëtmalee am ci yaakaar bu tas. saay bi nga xam ne moo tax ma ne la mbir tout le temps day am lu koy tënk. am na ñoo xam ne rab moo leen di teree sëy. am na ñoo xam ne liggéey moo leen di teree sëy am na ñoo xam ne dañu daje ku leen bëgg. lépp a ngi fi l'essentiel daal ku ci gis koo bëgg. gàllaaju sëy yi baax mi ngi fi dañ koy def. te gàllaaju sëy buñ la jox. nga wax ñu li nga bëgg ñu wax la liñ ci def. da ngay sëy incha allah bari naa ci turandoo bari naa ci ay. kon Sénégal bu ñëwoon ne la Rihanna la bëgg nga nobal ko mu jàpp da nga koy def. incha allah. bu ma waxee li mu bëgg ma wax ko li ma koy defee rek. mu jaar Rihanna mën a jot. incha allah ci kattanu yàlla nit la di. ay nit la ñuy liggéeyal. waaw ay nit lañ. ñoom Beyoncé yëpp. ay nit lañ di.
bàyyi fi may dem ci Beyoncé. Soxna Jaw dem ci nangu Shakira. acca nañ ñëw. petit moom bu ko raxma duma mooy loolu. ah bon. incha allah ci kattanu yàlla am na fi. loolu bayra lay doon wala. am na ñoo xam ne ñu ngi bëggante te mënuñoo sëy te ku ci nekk bu sañoon sëy am ci. te sëy mënu caa am. léegi jigéen boo xam ne dañu seetlu ne jigéen ñu baax ñi carrément lu ci ëpp ñooy am problème mu sëy maanaam ñooy dem fekk koo gëm mystique ñoom gëmuñu mystique am problème ñoom ñooy dem fekk ñu yaru ñu xam ne amuñu problème ñu indi leen problème léegi nit bu sikk bi pratiquement du am problème dañ koy moytu moo tax boo déggee ñu naan xeexum njaago du jeex njaago mosuma ko gis muy xeex ndax lan dañ koy moytu mu am jàmm ñi doon nitu jàmm nag ñu jël lu ne teg ko seen kaw léegi ñiy sëy nga xam ne que dañ naan barewuma wutuma mystique defuma lii à chaque fois da nga seen jigéen bu sérieux amagul lu man ñetti jëkkër yoo xam ne que tas na te léegi day bañ a amaat jëkkër ñu naan day sëy rek di tas fonkul sëy te fekk mën naa am la muy daj la quoi ku mel noonu mën nga koo fexe ba mu toog sëy bu baax dugg ci tool des bu baax parce que dafa am yu bari yu koy tënk am na ñoo xam ne ci ñoom lay doon. ci ñoom lay doon am na ñoo xam ne dañuy fekk ñoo dul nangu. ba pare ñëpp ay ñaanlu. waaw ñi nga Sénégal. Afrique la nekk ñàkk a sincère moo tax des fois ñu ñaan la sax du jàpp. man damay gis nii toog nii di seetaan koo xam day wat ci yàlla ne moom du ñaanlu te man dama koy ñaanal. da nga koy ñaanal. c'est-à-dire que nit. mënuma comprendre nit ni yow tax nga bëgg a ne man du ma ñaanlu. wala ngay ñaanlu di nëbb amul sens. amul sens. fii ñëppay ñaanlu xanaa dajeeg ku mënul. da ngay dem ba da ngay découragé. mais l'essentiel coona yàlla suñu borom moo ko fi wàccee ci jaami. attends ki am soxla suñu borom moo ko boole ki nga xam ne mën naa faj ay soxla. yow kon ku ne woon musul gis lu sëriñ def bu ñëwee da nga ko won ci lu baax. man chaque jour ci loolu laa dëkk déggoo ma ne la man ba may seet ba léegi chaque jour ñu découragé rek laay dajeel. te kenn jàpp ma bàyyi ma. at yi ma fi def yëpp ñi may jëflante ba léegi maa ngi jëflante ak ñoom bañ naa ba ñi ma xam man. seetlu wuñu feneen ñaan wuñu feneen. ñaan wuñu feneen ndax doy nga leen. man boo ñëwee ci woon ma seetal la gis yaa ngi làmb feneen boo ñëwee dama la koy wax. boo ko mag kenn ñaan da ngay gëm toog yaa ngi li ngay wut mi ngi fi. mi ngi fi mais nit ku ñuul nag moom dafa mel ne lii di jigéen da ngay seen ku fi dàq la jabar dàq doxaan seen ku fi ëpp xaalis bu jekkoo sa 1000 francs lekk ko seen tamit am na beneen de ko yor sëriñ bu fi gën a aay di wuti leneen nit ñi moom côté boobu moom mooy loolu. mais gis nga nit moom wax dëgg fa yàlla. doyloog doomu aadama war a ànd. jàpp ku la naxul. war ngaa mën a yem ci moom. di nga ko war a mën a yem ci moom Soxna Xayta Seck kun kort mën nga ko dindi. bu baax. ci ñaata fan. ça dépend mu yàgg ci yow nag. ay jour la ay heure la. signe kort nu mu mel signe. signe yi nag li muy mel bari na ça dépend it ci niñ ko defee. xam nga des fois nit ñi da ngay xëy sax am ay góom yi bari ñu ne kottu la. kottu mun naa dox ci yow lu yàgg yàgg te doo ko xam. am na ñu ñuy sànni sax kottu ñuy dox dina ci jàmm taxamu ne mi ngi ci ñoom. xam nga léegi nag moom da ngay xëy suba gis sa tànk bi nga woo ko mu dagg baa mu neewi. baa yu bari génn sa yaram nga ne kottu la te fekk sax du kott. c'est-à-dire nit ki. li nga toogul ñu xool ko mi nekk ci yow. mënuñu la cee wax lu gisul. mais ñi nga xam ne yàlla boole na ma ak ñoom ñi ngi doon dox nii ñu sànni leen kott dañ ko dindi. te dindiwuma benn kott nag bàyyi kott bu ma dindi ni dama koy delloo fa mu jóge. da koy delloo fa mu jóge. waaw loolu lu mu ci jublu woon. moom lay dund rek. moom lay dund boo dajee ku baax na mu ne la non jërul na daj rek noonu. chaque jour ma dajeeg ñoo xam dañ naan du ma ko dindi. am ñu ma dajee ñu ne dellool ma. mais en général dafa am liggéey yu bon yoo xam ne su delluwul fa mu jóge du dañ. du dañ. loolu mooy problème bi. mënuma concevoir ñu tënk la yàqale sa lépp nga ne naa ko baal. comme yow def kat nga ko ni moom. mais korte boo koy delloo ci sëriñ bi ko def wala ki ko sant lay delloo wala. ki ka santaane lay delloo. sëriñ bi dara ko ci fekk moom. waaw bu fekkee nag may jëflante koo xam ne moom dama ko liggéeyal lool ñu yàgg xamante loolu mu nekk sama nit wala mu ñëw sans dépend ni mu ñëwee ci man. nu waxtaan bi gën a yaatu baa nu ma gën a amee yéene ci jëmmam. mun naa dellu ca ka def ak ka santaane. ak ko santaane ok kon daal korte moom ñu soxora koy def daal. kottu du kottu rek liggéey moom liggéey yëpp lay delloo. yow ku liggéey ñaata fan nag yaram nga woyof tey mu deñ. xam nga man moom du ma bëgg di wax tout le temps ay. tey ñetti fan ak ñeenti fan mais l'essentiel moom bu ma waxante ak yow mu leer. li nga ma sant su ma la ko waxee. incha allah ci kattanu suñu borom day dañ. lu dul faju du ma ko faj. lu dul faju doo ko faj. déedéet aw ma sa jot boobu. loo tële. wàllum hôpital. wàllum hôpital ay lu méngoog ci biirum sunguf ak reen ak wàllum olof. lu laaj affaire. lu loxo def ma dindi ko. nga dindi ko mais lu jublu ci wàllum hôpital nag. du samay domaine ndax bu ma santé na yaram bi su tonte sax maa ngi ci hôpital bi. yaa ngi ci hôpital perfusion ñëwaat toog. macha allah jërëjëf bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam baa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw yéen a ngi gis mbedd yi nii ngeen jàpp ko bu baax a baax a baax Cité Asecna Derklé la Soxna Xayta Seck nekk
nga discuss sax lu mu ci mën mu am naa leneen lu ma nakari yi nag ci wàllum sëriñu góor ñi. sëriñu góor ñi dama am ay jigéen yu bari yu may ñaanal. waaw ñoo xam dama leen di fajal rab. mais gis naa ay jigéen yu bari nekk seen néegu sëy. waaw sëriñu góor yi nax nañ leen ñu bari am na ñu bari ñoo xam ñi ngi sëy seeni doom seen jëkkër juruñu li ko. nga wax ni pénalité la de. parce nax que nañ leen ba pare wala dañ leen di waaj a nax. ñu nax ba pare. ba yëg seen kaw. yàlla seeda na loolu parce que des fois jigéen day am man damay gis tout le temps problème yi nga xam ni dañ ko fi indi am ci tolluwaay yu metti ma waxtaan ak ñoom dalal leen am na problème yu ni nekk dem ci ay sëriñ yu góor ñu leen di nax diwal lii sa lii defal lii di leen nax ku dee ak sa bàmmeel dëgg rek laay wax yàlla seeda na loolu sëriñ yi naxaate